booy dund sunna faw nga dëdd lu bëree bëri maanaam faw nga muñ lu bëree bëri danga war di maytu ñoom bu ñuy woote ngay dem di ànd ak ñoom parce que saa soo demee wala ngay tudd seeni tur ahlu bidaa maanaam ab sufiyanke day nekk ak ñoom di lekkandoo ak ñoom ci loo xamante ni mën naa ñàkk jàppal ne yaa ngi leen di dooleel ci bokkaale ba ñuy def am na ci benn boroom xam-xam bu siiw boo xam ne nee na ahlu bidaa bi yow mi nga xamante ni yaay sunnit bi yaay salafi bi boo jaaroon ci ab koñ gis ab sufiyanke di dox nga xam ni kii ab bokkaalekat la nar ngeen a daje war na la yow sunnit bi nga dagg yoon boobu dem jaar beneen yoon dara gënul doon erreur ngay bokkandoo ak bokkaalekat say jëf lu dul loo xam ni mën na ñàkk lool waaye mbokk yi kuy dund sunna war naa xàmmee li yëpp ràññee ko waaye buñ wootee moo xam fuñ mënti woote ñoom suufiyanke yi seen maam yi képp lañ fi nekkal kon jar na ngay bàyyi xel bu baax a baax a baax. oh sama ndoom wallahi miskinun ant لست إلا ضحية من سموم شبهاتهم التي أثاروها في آذان البثالة من الناس وعلى ضعفاء العقول maanaam sama ndoom xoolal tout tànk lu ndaw lii ak idée yu dansé yi mu yor maanaam xoolal pensée yu dansé yi mu yor yi ñi nga xam ne mën naa tujum pénc fi mu ne nee na booy dund sunna tout tànk li may wax moom nag ab innocent la fi mu ne maanaam noonu dañ koo nax rek li mu wax sa xamu ko waaye damay wax gravité li ñu tuddee alwala wal bara inda adiya salafiya dañoo am pas-pasu alwala wal bara boo xam ne daa juyoog ni ko ahli sunnati wal jamaa dégg ni ñu déggee alwala wal bara lu ko gën a gaaw ci yàq ab société amut te loolu danañ joxe ay exemple léegi bu soobee suñu borom bi azza wa jal xool tu tànk lii nga xam ne bootu nandaluguñ ko ñëw di wax ci fi ne nii digg li wax tu tànk li gis nga idée bi mu yor fi mu ne idée bi kan moo ko sol tu tànk li nee na booy dund sunna maanaam booy dund sunna daa maanaam waroo lekkook waa bidaa te moom ñim jàpp ne ñooy waa bidaa mooy sufiyanke yi c'est-à-dire kon sufiyanke yi nekk ci Sénégal yëpp ay waa bidaa lañ kon waroo lekk ñoom kon booy bi kon pour mu lekk dina am problème de mais leer naa boo tudd seen waa kër sax boo tudd ci waa bidaa lañ bokk bootu alors beneen bi mooy bi boobu sax yitteel waaye bi ci gën a dansé mooy tout tànk li nee na buñ jaaree am mbedd na nga teggi fii Sénégal boo bëggee mbedd moo jaar ay sufiyanke jaar fa nga teggi moom di nga sonn boo xam ne 95% ay sufiyanke lañ moom maanaam ki sutural boppam dëgg mooy ki nga xam ne da koy jàng te yam ci rek loolu laa wax benn waaye benn salaf yi ne ko yéen li Barbahari jàngale ngeen jàng ko ci alwala wal bara mënu leen ko appliquer mënta nekk alors li waaye nag li ma ci ñor rek mooy tout tànk li fi ne nii nax nañ ko jël ay mbir jox ko ba mu tuumaal ci kilifa gu mag fi ne nii booy bi sosal na kilifa gu mag googu nga xam ne mooy Yaxya ibn Abi Kathir ndax tout tànk li nee na Yaxya ibn Abi Kathir daa wax ne nitu bidaa te mooy ab sufiyaan bu jaaree ci mbedd na nga jaar ci beneen mbedd te xam nga ni wax dëgg yàlla loolu dëgg loolu amut maanaam fi ne waaye booy bi innocent la maanaam booy bi fi ne nii moom miskin la moom dañ koo nax rek moo tax message bi dëgg-dëgg am na ñeneen ñu ko tax a jóg sama rak wala sama ndoom yow moom sama doom nga moom bu fekkee damay laa biir mooy lii nga tuumaal Yaxya ibn Abi Kathir du waxi dëgg de danga koo tuumaal la yaram dellu ci ginnaaw waay Yaxya ibn Abi Kathir waxut loola athar bi d'abord kiñ gën a siiwee ci kiñ koy askanale sax mooy Fudayl ibn Iyaad boo demee ci Sharh Sunna bu al-Imam Barbahari danga ko fekk nekk noonu waaye askan na ko Yaxya ibn Kathir waaye nag defee athar bi nii la tëddoo ida raayta saaxiba bid'atin fi tariqin fa jud fi tariqin xayri wa fi tariqin axar la ci yéen lafz yi maanaam boo gisee nitu bidaa la wax mu jaar ci aw mbedd jaaral ci beneen mbedd maanaam baatu sufiyanke fii fan la waxee boo gisee sufiyanke maanaam gis nga booy yi dañ leen a teel njar ci ñeme yàlla fi mu ne maanaam ñeme yàlla ci wàllu xam-xam ngay jékki-jékki di wax loo xam ne xamoo ci dara fi dama leer ba leer mooy fi mu ne nii daa dem ñu jox ko mu traduire ko ñëw di wax nga xamuñu dara fi mu ne nii xamuñu lu bari li may laa biire comme sama ndoom yow sama ndoom li may laa biire mooy nga dem jàngi sa ariwu ci moo gën nga nekk ci internet bii te bañ a dugg ci yi ngay dugg yaa ngi dugg ci géej goo xam ne ñu bëri soobu nañ ci daane lap loolu mooy la ci njëkk ñaareel mooy booy bi pensé yu danse yi ñu yor dañu wax ne naar bu ndaw lépp loo dégg mu koy wax rek ca xayma ba la ko jëlee ca naar bu mag ba la ko jëlee booy bi lii muy wax boo demee ci seen téere boobu di Sharh Sunna bu al imaamul Barbahari nga xam ne ñoom dañ koo fonk lool xeetu saraa nañ ko xeetu saraa yi def nañ ko Salih Fawzan sarx na ko tuddee ko Ithaaful Qaari ci 500 pages ay ëpp na Abdul Rajih sharx na ko
ñeneen ak ñeneen sharxa nañ ko Ibn Baz ak ñeneen docteur Ahmad Lo mi ngi koy sharha ci jàkk ji muy jàngalee muy téere bu dangereux boo xam ne mujj ga mën naa mabb ab société musuma gis lu mën a mabb ab société comme al wala wal bara inda salafiyya ndax day jàng ne nitu bidaa boo ko fekkee xam naa li naaj def vidéo spécial nitu bidaa bo maanaam axiru kitaabi sharh Shunni al-Barbahari dégg nga ak li ñu tuddee al wala wal bara inda adiyaa salafiyya mooy nitu bidaa nee na da leen a jàngal leen nitu bidaa boo ko fekkee mu taxaw nga toroxal ko suñu borom fay la ci tiyaaba nitu bidaa boo faatoo nga dem ci denc ba suñu borom da lay bindal bàkkaar suñu borom mi ngi lay bindal bàkkaar durant bi nga nekk ci denc ba lii fi ak jóge woo fa nitu bidaa boo dajeek moom ci mbedd mu jaar ci mbedd da nga teggi nitu bidaa boo ko mayee sa doom bu jigéen dagg nga meenam nitu bidaa boo jàkka magum bidaa am mbéjjaawum bidaa boo jàkkaar rek moom di muuñ wala ngay reetaan wala ngay leweta xar kanam yaa ngi mabbu lislaam yaa ngi fekk koy yaa ngi doye dal lislaam yii lañ leen di jàng léegi lii boo ko jàngalee gone gi mu gëm ko te defuloo ko différence ci diggante bidaa xamoon ne salafu saalih ya daan wax li yii asal yi nag yu bëri wérut moom waaye yoo ci wér sax salafu saalih bu ñu daan wax ci al yaani nit bidaa yi bon yi moo taxoon ñu wax te ñoom bu ñu daan wax sax ci al bidaul aqadiyya moo taxoon ñu wax mooy jahmiya yeeg mu'tazila yeeg walaatu rafida yeeg najaariya yeeg mushabbiha yeeg xam nga ñoom biñu daan itlaaq baatu bidaa la plupart buñu daan itlaaq haadihi al kalima dañ koy itlaaq ci mooy bidaa yi nga xam ne daa ci wàllu croyance maanaam wàllu ko aqida waaye fi ni xool lii ni mu danger dafa danger maanaam tout tànk yi bu ñu am imaginer tout tànk gone gii di wax maanaam duural na Yaxya ibn Abi Kathir la moo te Yaxya ki waxul loola da sosal na ko fi mu ne waaye xoolal gone gi fi mu ne nii ni mu amee ay penchants yu dangereux bu amoon kàttan fi mu ne fuñ jëm allahu almustaan wa alayhi tuklaan lii fiika yaa laylu aahaatun uraddiduha awaahu law addat almaxduuna awaahu أن التفت إلى الإسلام في بلد وجدت كالطير مقصوصا جناحاه